li nga xamante ni moo ñeel wàllu actualité ndax fan yi passé gis nañ ne ñu ngi woon ci dialogue national bi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko woote woon nañ ko fële ca Diamniadio ñu gis ñenn ñi dem ñi demuñu donc am na ñu bëri nag ñi nga xamante ne dem nañ fa lu ci mel ni ay Amadou Ba ak homme politicien yu bëri dem nañ mais dañoo gis opposition bi xaaj bi yëpp demuñu ku ci mel ni Pape Malick Ndour ku ci mel ni Barthélémy Dias ku ci mel ni ak ki nga xamante ni aussi moo di Bougane Gueye Dany ñoom contre dialogue la ñu woote naka nga jàngatee boobu situation. waaw dialogue bi am na solo parce que président bu demee ba toog ne kaay leen ñu waxtaanee réew mi mooy li ma waxoon rek réew mi nañ ko péncoo te bañ koo paacoo parce que am réew soo bëggee mu dox da nga koy péncoo kaay leen ñu waxtaanee réew mi moom ñëpp a ko war a rafetlu mais ñi am droit ne ñoom dañuy opposé am nañ ci plein droit parce que ñoom loolu moo leen concerné mais ñi nga xam dem nañ ci dialogue bi loolu rafetlu naa ko parce que lu am solo la parce que am réew moom bu ñu ko dee waxtaanee yaakaar naa njuumte du am quoi parce que bëgguñ li fi newoon nekk fii comme ni ko Macky Sall daan defee dialogue bi da ngeen di ñëw ku ma neex mooy bokk ku ma neex dul bokk loolu dafa war a jeex ci réew mi nañ bàyyi réew mi ñëpp ku nekk dund li nga war a dund ci jàmm ak salaam ñu bañ a xañ kenn àqam ak yelleefam mais dafa am lu ma jàngat bu ma am ci biir dialogue bi mooy ni ñi nga xam ñoom laa fa gisoon ñu daan wax gëmmal dóor ak tëppil dóor ak président ñu tudd président nga ne ko bul ko fi tudd ak ñooñu laa gisoon ci biir dialogue bi dama xam nit ñi man ban façon nit lañ quoi mooy genre mbay peex laa moo tax di wax ak Mansour Sy Djamil xaw ma ñooñu fi daan xëppil dóor ak gëmmal dóor parce que buñ doon sóoraale bis yu mel ni duñ waxee nañ waroon a waxee parce que yaakaar naa Macky Sall bañ koy tagg waroon nañ xam ne siège bi nit a jug mu toog te dina jug keneen toog ci siège bi Diomaye mi def ci toog dina jug keneen toog ci képp kuy xalaat loolu rek di nga rafetal sa ëllëg parce que ba ñuy wax Macky Sall gëmmal dóor ak xëppil dóor xalaatuñ ñu woon ne Diomaye Faye mii moo koy remplacer te mbay peex na mu waxee keroog boo gisee xam ne dafa tiit dafa jaaxle waaw naan wëpp président boo toppee mu ñaaw xam nga boo déggee ni wax nga xam ne tiit na ci kilifa gu toll ni moom parce que bañ daan wax géwal du dara baat bi mooy ku ñuy géwal ngay wax lu rafet loolu mooy géwal tey ji problème daana am géwal la ñuy woo mu ñëw wax ca lu rafet ba jàmm am bu njëkk rajo yi amutoon télé yi amutoon géwal moo doon wër di yëgle ngénte yi di ceej yi tëj yi lépp géwal la ko daan def suñ daan wax micro amul géwal moo daan jottali parce que yàlla da leen daan may baat may leen wax ju rafet même soo waxee say wax juum ñoom dañ ko daan rafetal mais liñ gis léegi ci géwal yi léegi ñenn ci ñoom ñooy dañuy far di ñu wax dëgg bëgg alal bëgg àdduna noo toogee tax gis naa ko mu naan ne Sonko di julli si pour ma mën ko jege di ko déy parce que mi ngi xool na lay boroxloo ba dugg biir Pastef mais yooyu rafetul parce que nee nga fi woon boo ànd ak Ablaye Wade keneen koo jegeeti war na laa daw ñu ne nit nga jóge fa dem ca Macky Sall ñu ne dénn waaye troisième mandat moom lañ xeexoon pour Ablaye Wade du ko am nga ne Macky Sall daf ko war a am di xeex troisième mandat Macky Sall ne bëggutu la nga daw wéeru ci Amadou Ba fi mu toll man lay def ba daw bàyyi Amadou Ba diw dugg biir Pastef yooyu rafetul nit boo taxawee nga ne man géwali Serigne Touba la da ngaa war a yem ci Serigne Touba parce que xam Serigne Touba am na lépp te matale na lépp doo torox àdduna doo torox àllaaxira tey ji gouvernement bu ñëw daf lay soxla mais tey ji moom mi ngi bëgg de di parparloo ku toog mu daw ànd ak ku toog loolu baaxul na xam ne yàlla mooy joxe yàlla mooy maye mooy xañu ku fi nekkal ak moom ci nekkin mu rafet bu fi jógee nga ànd ak keneen ci beneen bu rafet waaye taxaw bi mu taxaw woon ci nguuru Macky Sall dafa ñaaw ci kilifa gu toll ni moom non bu mag te da ko doon def yu ay maintes reprises troisième mandat wax leen Macky Sall troisième mandat moom bi muy Ablaye ànd ak ñun ñoo ngi woon yanamar dañ ko xeex ba troisième mandat amu fi tey Macky Sall bu taxawee ne man du ma def troisième mandat loolu dañ ko war a rafetlu mais waroo taxaw en tant que géwal koo xam ne nga war a wax lu rafet war a bokk ci ñi nga xamante ni tey ji bu dëkk bi doon tàkk yow lañ war a soxla sa kàddu nga wax pour dëkk bi dal lañ taxoon dëkk bi tàkkoon 2012 nga naan nañ ko def parce que bu ko Sénégalais yi toppoon wala Macky Sall topp ko kon dëkk bi day tàkk ay dee yu lii am ci dee lu ko raw moo fi am ci dëkk bi te comme moom kilifa la na xoolaat na muy waxee ay gëmmal dóor ak xippil dóor ak yooyu dañ ko war a bàyyi ay kilifa day wax waxu kilifa day defar kilifa day fas yor sa ñaw sa pusa ak wañ ci ñaw mais pas nga yor sa lan set di xotteeku te non déranger wu ko parce que li ko ñor mooy naa def ba burox lu rek foofu am weccet bu ma def sam poste loolu baaxul nañ jiital réew mi jiital ñëpp ay sénégalais lañ ay doomu aadama lañ siège bi mu toog dina fi jóg keneen toog fi suba mu jugaat fa keneen toog fi ñun ñëpp kenn moomu ci siège bi te yàlla mooy tudd ka fa war a toog mu toog kon rafetalal sa diggante ak doomu aadama ba ëllëg foo dem doo rus boo koo mu dajal mën koo siggi xool waaw loolu laa ci doon wax